tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm seen bii di Buzz M TV ci seen acte du jour kii di Bougane Gueye Dany bokk ci opposant wu première heure régime ki ñu dippee président Bassirou Diomaye Faye daal dinay xamal sénégalais yi que ne ginnaaw ba maye régime bu bees bu daal di nekk ci réew mi di Sénégal lu tolloog 100 jours maanaam 3 mois daal di leen di observer daal di xool fuñ nam ma jëmee réewu Sénégal kookee ne ñooñee oto biñ jël day daal di dem directement nam ma daal di mbëkku ci akub miir ne li ni mel nag moom moo sabab li nga xam ne da ko doon amal ba fi kii di président Macky Sall nekkee woon président de la République ci réew mi di Sénégal te moom mooy daal di topp kookee di président Macky Sall di ko sëqatal di amal liñ dippee ci kawam tibbu tànk ne li ni mel la fas yéene amal daal di koy jëmale ci régime bu bees bu fi nekk bi nga xam ne kii di président Bassirou Diomaye Faye moom moo ko jiitee daal di tabb kii di Ousmane Sonko daal di koy def premier ministre. ne dina daal di topp tànk premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di ciy tàmbalee di amal liñ dippee opération tibbu tànk ne kii di président Ousmane Sonko. demoon na fi ñu dippee Grand Théâtre daal di fay amal akub ndaje jëmale ko ci jeune Pastef yi te ne dina daal tibb tànk premier ministre boobee di Ousmane Sonko daal di dem Grand Théâtre daal di fay amal akub ndaje moom ak sénégalais yi. ne ndaje boobee dina ko amal le 16 juillet 2023 bi ñu jëm ne si li ni mel moo ngi ciy oo kullu sénégalais te ne si ndaje boobee dina daal di woon sénégalais yi que ne. kii di président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko ginnaaw bañ leen fi fale ñu daal di fi am ñetti weer ne ñooñee caaxaan lañ fi nekkee te seen tànk yuñ jël du tànk boobee moom mooy génnee Sénégal ci guuta gum daal di nekk. ginnaaw li ni mel ki ñu dippee Imam Dramé bokk ci leaderu parti bii di Pastef daal dinay woon sénégalais yi yoon bu gën a gaaw buñ daal di mën a aw ngir daal di jëlee ki ñu dippee président Macky Sall ca Maroc foofee mu nekk daal di koy andiwaat ci réew mi di Sénégal daal di koy jugé ci crime yi nga xam ne moom la fi amal ginnaaw ba mu fiy nekk président de la République ci réew mi di Sénégal. si li ni mel kii di Imam Dramé ne bu fekkee ne état bu Sénégal ñoom ñoo jël seen propre initiative daal di lancé akub mandat d'arrêt international jëmale ko ci ki ñu dippee président Macky Sall ne si li ni mel pays yu bëri dinañ ci daal di maandu ndax dañuy jàppee loolee akub rapport de force politique ne li ni mel bu fekkee ne initiative bi ci état bu Sénégal la daal di bàyyeekoo ne dina antu waaye nag ne dina daal di gudd lool dinañ daal di xaar ay attaques at ñuy soog a daal di mën a jàpp kookee di président Macky Sall daal di koy andi ci réew mi di Sénégal. waaye ne par contre bu fekkee ne askanu réewu Sénégal ñoom si seen wàllu bopp ñoom ñoo appuyé pétition bi nga xam ne famille des victimes ci réew mi di Sénégal daal dinañ koy lancé ne pétition boobee 5 millions de signatures rek la daal di soxla ne li ni mel bis bu ko sénégalais yi daal di amalee organisation biñ dippee Horizon Sans Frontières dina daal di appuyer li ni mel te ne lu leer ba am moom mooy que ne kuréel yi ñu dippee ONU ak kuréel international yi ñoom si seen wàllu bopp ñoom ñooy sàkku ngir ñu daal di amal ay rapport ngir ñu daal di topp lu kookee di président Macky Sall te ne kon si lu yàggul dara dinañ daal di jëlee ki ñu dippee président Macky Sall ca Maroc fa mu nekk daal di koy andiwaat ci réewu Sénégal daal di ko fi àttee ci ñaawteef yi mu fi amaloon ginnaaw ba mu fi doon nekk président de la République ci réew mi di Sénégal. ginnaaw li ni mel ki ñu dippee Ngoné Saliou Diop ginnaaw ba ki ñu dippee Birane Ndour di directeur général bu TFM génnee daal di xamal sénégalais yi que ne état bu Sénégal daa daal di bloqué seen compte bancaire te loolee lu ko sabab moom mooy akub impôt buñ fayul si li ni mel ki ñu dippee Ngoné Saliou Gueye daal di na siy tontu ki ñu dippee Birame Ndour si li ni mel kii di Ngoné Saliou Diop ne ci réewu Sénégal luñ daal di bloqué compte bancaire waa TFM ne li ni mel lu luus la ba daal di jéggi dayoo ndax ne ci réewu Sénégal waa TFM si lu yàggul dara ci régime kookee di président Macky Sall dañoo bokkoon ci télévision yi nga xam ne dañ doon jël sax akub journaliste mettre ko au frigo ba noppi di continuer di fay kookee ay millions par weer nee nag
ginnaaw ba kookee di président Macky Sall wàccee ci bopp réew mi ñetti weer après ñooñee daal di bëgg daal di nekk ci réewu Sénégal di am ay tolofu xaalis ba ñuy daal di bloqué seeni compte bancaire ne li ni mel nag lu muy tekki rek moom mooy que ne régime kookee di président Macky Sall akub télévision bu leen jege woon kookee mënoon ngaa def lu la neex ba sax di ñàkk a fay say impôt waaye si li ni mel kenn du la ci inquiété waaye ne nag sëgëm ci réewu Sénégal la woon ni na léegi télévision yeeg rajo yëpp lañ daal di tollale ne kon lu war ki ñu dippee Birahim Ndour moom mooy mu daal di dàggu ba impôt et domaine daal di waxtaan ak ñoom daal di fexe déggoog ñooñee ñu daal di koy wax naka lay fexe fay bor bi nga xam ne moom la fi yore comme impôt ndax ne liñ dippee impôt nag du kii di président Bassirou Diomaye Faye moom moo ko moom ne fukk sénégalais yu ñuy dagg loolee la ñuy dagg maison de presse yi donc ne kii di président Bassirou Diomaye Faye amul pour baale impôt ci réew mii di Sénégal donc kullu patron de presse que muy Birahim Ndour wala mu daal di nekk beneen patron de presse bu fekkee ne dafa yoral impôt état bu Sénégal nee na kookee daal di daagu ba biir impôt et domaine daal di fay xaalis bi nga xam ne sénégalais yëpp la ko daal di yoreel ndax ne xaalisu impôt xaalisu sénégalais yëpp la. ginnaaw li ni mel ki ñu dippee Ousmane Sonko di premier ministre ci réew mi di Sénégal ci deuxième journée set setal sunu réew bu kii di président Bassirou Diomaye Faye lancé ginnaaw ba mu demee fañ dippee Saint-Louis di fa doon amalee li ni mel kookee sàkk woon na si ki ñu dippee Cheikh Gueye di directeur bu bees bu nekk ci ONAS ngir mu daal di koy amal akub rapport détaillé jëmale ko ci assainissement bu ñu waral amal ci quartier bu ñu dippee Pikine te quartier boobee daal di nekk ci Saint-Louis ne lu sabab mu daal di sàkku ñu daal di amal akub rapport jëmale ko ci assainissement ci ville boobee ñu dippee Pikine moom mooy que ne état bu Sénégal ci régime kookee di président Macky Sall dafa investiroon lu tolloog 60 milliards de francs CFA ngir ñu daal di assainir ville boobee ñu dippee Pikine daal di assainir Saint-Louis ci wàllu boppam waaye tamit daal di assainir Touba Mbacké waaye ne ñoom ginnaaw bañ àggee ci boppu réew mi ci 60 milliards de francs CFA boobee état bu président Macky Sall amaloon ci réew mi di Sénégal comme investissement ne gisuñ benn résultat jëmale ko ci assainissement yooyee projet boobee waroon daal di amal donc ne sëgëm 60 milliards de francs CFA dugal nañ ko ngir daal di assainir ville bu ñu dippee Saint-Louis ville bu ñu dippee Pikine ak ville bu ñu dippee Touba ci réew mi di Sénégal te loolee amul benn résultat bu ci daal di génnee ne lu muy sàkku mooy ñu daal di amal akub rapport daal di koy won 60 milliards de francs CFA yooyee fan lañ dugg ci réew mi di Sénégal. lii lañ leen andiloon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.